السلام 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 عليكم ورحمة الله شارنا على ليني كوسينك سطورا مكسنتم دلنا جوكسن واتشوا دلنا يان الجام دلنا دار الجام دلنا أم لين جام دار الجام دلنا دار الجام سبارك سيدنا محمد كمان سوختان بس بسم الله الرحمن الرحيم باركوس الحمد لله رب العالمين ñeu def ben apostrophe nu def ben waxtan bu gaaw comme ko gudina ba paré ci ñenn ñi amana tamit ñenn ñi fajar la suñu amana ngon la tamit ci ñenn ñi mais dal nañ ko def rek te gaaw man damay ñeu am luma laccé luma xawa jaaxal ci sénégalais ak sen nafiq sen jugement ak sen seytane lutax may wax lolou moy jamono ji dama gis ci toile bi ba ci plateau télé yi ak ruqi gaay di wax di expliquer ah mi sénégal violé nañ ko violé wuñ ko magum jëm la miul majeuré vacciné nanana lolou mu nek ben débat bu sénégalais ñëmé na ñom tok di ci wax xam nga di jaay doomu jambour di vilipander doomu jambour ok y a pas de problème. Mais légui quand ça part nak na le cas Agni Sarr la té kokou non sa ñu vilipander non di wax mom bossom amna preuve parce que dom bi magna dom ba nga dox ci suma djoumou amna preuve amna lu ñuy mëna laal ki mais Agni Sarr lo xamna ni ko bam fi biré batay kenn mënul fexé ba gis xolal dégg ngé wala jënd nañ couche wala jënd nañ xolal méw wala jënd nañ nangam sangam kenn mënul comprendre day comprendre legui nak man lolou daf ma jaaxal lolou man daf ma jaaxal motax tay jini man ma tok may lacc mané mais sénégalais lan mo len dal lan mo baxul sen bop yi lan mo nek wala c'est quoi le problème sen nafiq ba ni ni nuy waxati ak lu nit ñi mënatul comprendre parce que mi sénégal bu ñuy wax mom lu mu dédé dom baangi fi neen den dem wuri bayam yomb na eh bay bi mënu fé rër doomu jambour ba muy dugg di dem bi abdou muy lejeuti da am ci yoon ni mu tégg ñoon ni mu tégg neen xolal sen calendrier wala nu ñuus leen nu wax nu lejeunte ci ñooñu dom bi dom baangi fofu leer na ma ni ka bayyi dom bi ñong kay gis chaque jour ñun suñu bop mo ngi jaakarlo ak ñun chaque jour di ñu jaay le saint wala reuy lamine yeeng comprendre sénégalais yi nek fa bëgg fa reuy lamine bëgg fa nafiq bëgg fa cédé lo xamna ni ko ñom ñu ci bëri dara léru len ci top doomu jambour bi di ko lek pendant ce temps nu mako waxé rek dooma ramu Agni Sarr c'est tembé sil c'est garce bam fi biré batay kenn jëndagul paquet couche kenn jëndagul patu mew morama mi bir len ba wasil ba doomi di jang dox qu'est-ce qu'il est xana jinné le bir wala dem le bir wala mom sénégalais yépp la jaar nak birando len nit ñi bëggu no li jënti lool kenn bëggu sé wax c'est quoi le problème su li tamit dafa bok su lumay expliquer ti si presse médiocre bi cette presse bi nga xamni que ay mbam len lu ñu wala médiatiser duñ ko médiatiser amna affaire yo xamna ni que qu'on s'en tape on s'en fout su ngeen démé ba di ko médiatiser na ngeen ci dox lu ci war ba mu leer sen bop yi ba ngeen am preuve ñaari côté yi ngeen ñew ngeen tek ko sobe fat nit ñi mais ñew andi sen histoire méde tek ko ci kaw nit ñi soral nit ñi légui amane té du am fin du am issue ñun tamit lu gëna ko tamit top ci mais ni amul way problème quoi dëkk bi gaay ak ñu kidnappé ay dooma raamu maké ak ñu kidnappé ay dooma raamu kilifa diiné ak ñu kidnappé nit ñi ak ñu téñu gaay téyino téréno dund wel ñun ñuy nekk fi ni hein au lieu nous lijeunte deug bi ñuy jéma xol ay affaire ñuy fenn ko par parlo sénégal kenn du comprendre lan lan wala lijeunte ak lu ñu wala té lijeunte so jogé ñu la né amna kuy wala mëna soppi deug bi nan lañ koy soppé avec ces gens de connerie motax ma len ko wax ak journal len changer sénégal dina jafé parce que mentalité ñoo ñëk calé
c'est tant que débloqué ou nous. Quel nous mène changer Sénégal? Quel pour qu'on va faire une répétition et dégager. C'est tout. Ça va juste être une répétition. De nous y autant, nous sommes Sunday. Y a que la lune même, nous l'avons lec, nous l'avons lec. Et accent y a beaucoup qui n'engam. Nous jolie qu'un merengue molle, un merengue moko, falcoteco. Et la routine continue. L'heure est fidèle. Parce que sur nos bopi mon calé. Bambis Sénégal démé ba bir ba wosin ba dom bi mag bañ koy waxtané le Adji Sarr tamit wolon génné bir wolon génné dom wolon tek nu waxtané ci tamit nu cotiser nu ñëpp jënd couche mais ñun allez on nous a transhumé on est parti parler d'autre chose comme à l'accoutumé ça c'est à l'accoutumé xolo c'est de nos habitudes ñun mo bi ni japp ci ni paré gu nu dégg ni teul fele nu bayilu nu nekkon fi dem jappat ci le nekk fa nak xolal waaw la ngalanté ko nak so waxe gar walé yi commencé waxu dof yi commencé fu heure yi lang ci wax gi yexetu bisap bu nek ding ko gis avec ça nous dinañ changer Sénégal lan lay changer qui va changer ce pays comment quand avec quoi avec ces gens là avec cette mentalité avec ces façons nen wax d'abord fini commencer parce que avec un changement faut toujours commencer par un so beugé 2 3 4 5 on commence par un on va commencer par quel bord fallen wala commencer tay suñu defar deuk bi fan y a des problèmes bala may gis yenn liveur yi wala yenn doom raam yi ñuy gëna di am ñu speaker ba leg wax gi mom moy nan lijeenti ji tay ji ni waxu fi sumbu won ba do nan ay doom ak biir rek viol ak ñak viol ba legi nak come on parce que la patience a des limites. La patience a des limites. Yo so ki bi violé nañ ko birna nga may temps ba xamni ko yow taru ëmb la ba wosin ba ngenté ba gaay lek yap sa nan ay mew lek bañé ba digéré bu poup ko ba ñew ba tok ba dem wax lénen ba xalé bi di jang wax bay xamé ay tonton ki tata ñun ba lek nous sommes dans la comme voilà dans l'impasse dans le noir dans un brouhaha je te jure. Oui, 14 morts gratuits. Balé gisagunu ben vivant. Voilà, nouveau-né bu bolo ñew représenter emblème 14 morts yi ba tay ñun gisagunu ko. Parce que ndam mo ray 14 personnes ba paré bir ñu kay xaar mo mu ñew gaay fajé ko sen yi rongoñ. Mais ba tay mënu no lek bañé. Ba tay kenn du gis laax. Gaay ñu wana le temps d'aller expliquer d'autres choses. Hein? On a le temps d'aller expliquer d'autres choses là, Léon. Nos morts sont toujours morts en vain. Morts au Sénégal, c'est ce qu'on a dit. Si on a dit, on l'a fait. Yeah! Nous, quand on a dit, nous commençons à dégâter le citalibé, nous ne pouvons pas aller voir le citalibé. Morts à Mayouak Soua, dans le Réy Sénégalais, mo gën a yomb ci aduna bi lo mën ti gis. C'est très facile. Si vous voulez rester Sénégal, devant le bruit, vous pouvez vous donner une bombe. Pap, vous pouvez vous faire raser. Balé, de le gaz sous le texte, c'est fini. Vous ne pouvez pas vous faire un peu. Bilay, si vous voulez rester Sénégal, devant le bruit, c'est mais tel que vous voulez, vous pouvez vous faire. C'est une bombe, vous pouvez vous bombe. Pam, vous pouvez vous faire. Vous pouvez vous faire. Vous pouvez vous kagne sax mo gëna jafé ray ko sénégalais kagne kagne di nga xam nga di nga fatti pax soti ndox sandi xeer xam nga yeen say nga mbal yeen da ngay ray sa kagne souvent nga paré amé ci tank bu rek wala nga amé ci xol loxo bu fu xoj kagne xam nga kagne fa am bop may xolal sénégalais doné comprendre pendant cette année les cons les clowns de la république ñenen dofé ak mbami ay sa ñu ko waté yi sa balade Macky Sall a le temps de faire ses voyages les khalifs disparaissent et apparaissent comme du n'importe quoi xam nga on voit les ñassène qui sortent là-bas ils commencent leur campagne 120 millions là faut ça 120 millions waaw ñassène yi gis na len ni sandi ay fleur ñoo commencé une campagne Macky Sall mom waaw commencé na no wax so waxé ñu commencé funké ki dinaaw du buccatiku voilà 120 millions là ça 120 voilà on va vous vendre tous oui. Oui, avec dem de voilà les xara légui bay fali tamit légui mouride ñu jaalé mu taxa hein comme nima ko wax sa université ba la ak sa campagne ba xam nga ak sa magal ba tamit rek 200 millions parce que mom 200 millions la am magal
waaw legui touram yek ci tamit ngeen deg nu debi wa Macky ñong kay sant diko geureum wa wa lum fi def wa Macky Sall ki chacun a son tour pendant ce temps ko yeeng ci souf bi saga wala di dof dof wala ñu ñong li jeent yenen jigen bu nu japp violé ko bayam nek fi ci bir dekk bi dom bi mag nu wal ko li jeent ñepp xam manela nu nek fi di jema li jeent ay yenen gam ak nan yo fofu nak gaay di ko lam lamé nan bir nak birul violé nen ko violé wun ko magum jëm la xalé la wala na yu lutax bon ko violé demul lutax deful ni ñun xam nañ Sénégal amna lu bari bay yo xamné li la li ngeen nu defalo ak li ngeen nu gëmlo ak fi ngeen nu tanch la mo yobé li légui nak tay problème baangi ni taxaw ñu nan ko lutax defoko won motax ma nan toujours faut prendre ses responsabilités so waxé ñu la nañ ko arranger ci souf nañ ko waxtané oh non c'est li wala du taw wa diou feul wala diou nangam nangam hein say para top sobab ba yow sobab da ngay tif sax genn wax wax lu la def ah ñun suñu njabot wala ñun ci suñu famille kenn mu susé am li li kenn walu ko ké yow nga ragal nga dem ba ben jour at ay traité leg ni ñu doone lu tax waxoko won ko bok na ñepp di wax wax bi muy clair nu kay tek li jënt ko ku mer mat sa bakken ku mer mat sa bakken manam ni ko touta day feñ dang koy neub ben dooma xaram ci fami bi moy xey mer la wala koy jappal la en wala nangam wax ko wala dem netali ko ay sa touta day yeksi nang ko wax nem ko wax li jeenti ko mu jeex mu tel feyam kuku ti mer meré ko fi kuku kay ku kay comprendre ko fi et après nu téla xam lan mo dess ci groupe bi ay lay nu ni éliminer ak ni ni andal continuer dox dey clair dès le départ mais di and ak ay nit di dox te du leer nga nek ci ben mensonge bu am ci digënté bi ku nek képp ko xam nga di xol ci waxum lan waaw sutural wala xam nga diw mak la wala diw li la wala diw ké la chaque jour ngeen di yéwanté amanté audace xol di xolanté ci ay gëtt di waru bala gaay di dem di lijeenti hein ndax xalé bobu la na wax wala waxul néna len nañ tass ADN ma leer na ma ni ko Miss Sénégal ku ko biral mo ngi jaakarlok ñun chaque jour nu kay xol jappé ko l'homme sain wala l'homme de la situation wala waré fa té bobu kenn bëgg ko lijeenti wax ko mo parce que dom bi jiduna preuve ya ngi fi lu palpable lo xamné kenn du ko wéranté dom ba ngi di dox ADN rek voilà doma xaram bu nu denkon xalé bi ba mu jël xalé bi diko keul keul fu nek mu duggal ko walna am carnet d'acte comme na walna am calendrier voilà les calendrier bi nak me genn nu topat ko rek ah waw kep ku nek dina leer ADN mu leer mom dinañ sun ko ñuusé ñuusat dina wax fu mu duggalon xalé voilà légui nak wax bi nak nu ñew nu gën ko teunk nak ñom suñu démé ba wax bo mu tollu fofu ba mu wal ko lijeenti nu wal ko wax ba gaay diko kaas ki am waaw biir nak biirulon lutax mu waxé da don tapalé fébar dawna village ak dawul village duguna fi nan lijeenti bu Adji Sarr mom mi fi biir bob daw ba ren té xolal kenn ke lekul la nan ko lijeenti même ko lijeenti parce que ya des choses yo xamné nit ñi dañu wala toujours di marquer point di marquer position diko téy diko top ba mu jeex top action dafa baax ci xex waye di bay di teub di dal di teub di dal xex bi du gaawa jeex da ngay japp ben côté nga mat ba mu dag wala nga japp ben côté nga dam ba mu wuur ngay soga wuti leneen mais xex bo xamné ciof fi ciof fele ciof fi ciof fele doomu jambour legi parce que ndayam xamna ak bayam amunu bralo wala siwunu wala wareva legi mom lañuy jël di exposer ñun ko digol lepp bëgg ñu ko ko jox hein ñu affaire de Miss Sénégal bobu ñu wol ko investiguer ñu nan Miss Sénégal ban Miss Sénégal lu Miss Sénégal Miss Sénégal business c'est pas pour les sénégalais parce que compagnie étrangère moko mom ci benen compagnie jambour mom loko jël tour gi mo fi nek ñun suñu image lañuy use ñom diko marketing ci def lan proxénétisme disi le proxénétisme Miss Sénégal ñun musunu ko gis ñom sax ñu fexé ba yobbu ko mu dem représenter Sénégal ci lenn nan ko ay dina la yobbu voyage ak dina la jëndal auto ay ki lolé Miss Sénégal so paré yenn défilé ñu taxaw lolo fa tourner diki ñu né légui lolo moy do no yeb ñun do no wala wax ci lu am fulëg xalé yu jigen yaang Sénégal fess fa del ñu leen di violer suba guddi guddek becc li dama ko fay yag wax nan nak suñu nafiq bi motax yo xamna ni ko moy lolo keur yi ngi doj parce que lutax yenn pa pervers yi ak yenn midjay proxénétisme doom xaram yi
xaju gudd la ñuy baña deg dugg ci xalé yi di leen baram wala di def seen yeufu dooma xaram muy klaaté wa kër gi di ko xam seen yi soxna di ko xam au lieu nu wax wax gi tel ko lu jëtte pour dooma xaram bob même su fébaré wala waré fa nu lu jënt ko nu na nañ ko waxtané wala juk kaw yow mom ki ay affaire moy lolu moy lolu moy lolu avec ça on va faire quel pays ban deuk so xaflé nu né xalé bu jigen bé bëgg goor da ngay dof dafa sax nu xalé bu jigen bi mo bëgg goor da fekk xalé bu jigen bi moy lol de ñom ñoo tam ñoko tamal lu bon depuis le petit âge ñoko tamal lu bon depuis le petit âge diko def lu bon ba mu tam ko tamit mu magge ay affaire suñu jigé ni am lu ni on se pose des questions alors qu'on connaît nos coupables on connaît nos coupables on connaît ce qui pourrit ce pays là on connaît ce qui fout ce bordel mais on n'accepte pas de le dire parce que principe yu ñu duggal suñu bop café yu ñu jëm yaré di ko jëmal té lolu mo ñu ci yag mo ñu yagal mo ñu yakal mo ñu sonal bir sénégal c'est de la merde da ngay xalat rek ta boy da ngay xalat la la wax ta boy da ngay tok ci bol dina la xalé du la digg ndap xalé du lek bop jeun da ngay xalat da ngay dem ba lo dalay xol ak traumatiser nek sa bop ba yo da nga namé what the fuck bay nu traumatiser la ci lolu mais tay regarde moi ce peuple après là on se lève ah non dekk bi mom dekk bi mom dekk bi dina yaga metti billahi dekk bi dina yaga metti parce que lu nu wala wax len dul wax dunuy matti di euf japp fi bay ici li dem wax ji le japp fele bay le ñew wax ji le on comprend pas adi sa bir fi wax fi expliquer fi bay andi fi ciow bo xamne hein yekati fi lo xamne jek jek beug disparaître ni nu beug ko laq ba nit ñi faté wax gi créer fi yenen affaire hein ñun ñu bëgg fay bayyi loolu lu nga xamné ni ko dafa jël ay risque yo xamné ni ko moy risque yu reuy ci biir dëkk bi parce que li ça en va avec la crédibilité maintenant de waxuma la presse mais de tout un chacun avec la crédibilité aussi xolal lu sénégalais di wax tamit quoi légui ñun ñu tok diko fowé ñuy bayyi loolu nonu xamni ko bu baax ñun comme nima koy waxé fole né ñuy dem di tok di sonal suñu bop ak di expliquer di wax ak di ngoranté di safanté waxu mi sénégal bob du lu bess du lu nu jaaxal tay ñun suñu bop xam nañ ni ko bu baax ni ko lolu ciagatu len ko défé légui nak au lieu nu tel ko nangu gaay li jëntiko fi len nek di fan di jéma xol lu ñuy arranger lu ndul arranger bëgg fay nek l'avocat du diam nan dem nek avocat suñu avenir yi nan dem nek avocat suñu bop nan dem nek avocat lu nu war mo gën nek fini di plaider ay domaram wala bëgg top ay doma xaram yo xamna ni ko lu nu waron def suñ ko defoon kenn du joxoñ wala kenn du wax quoi voilà mais légui nak suñu défé bu nu wax ñom do no wala li jënti seeni bop way ferlo waxal de légui 400 millions fu mu mujjé 400 millions naka say na de 400 millions naka say na ni waaw suñu 400 naka say na ni yu néna la nit ñeeng ci yenen wax voilà nit ñeeng ci yenen wax diw infiltré la diw genn na ah diw japp na le diw wax na fele ah ñi di créer affaire de pro ah ki doulu sorti bi fele wa ñe tamit genn fele waaw ma maki ñok ci yenen wax waxu base bu taxone nit ñi genn waxu base bu formé won wa nit ñi fat ñom ils ont dans d'autres choses mota manan toujours combat bi toujours daf may saf mer ngemb daf may saf ño xamna ni kay sa gi ni dono mer rek di xulo di feuy feuy di dem mais c'est pas fait intelligemment c'est pas fait de façon ni que ça doon fay bëgg dindi ben febar ben jangoro définitif quoi ma lolu gisumako ci combat bi gisumako parce que les vrais éléments de base yu nous commencé won combat bi yo xamna ni que ce sont ay points yu nit mënu ta dindi ay points irréfutables yo xamné foko tek ñeu da diko défendre sa bop ni que li motax may xex du na la woy li jar na xex yoy c'était des points yo xamné kou la dégg nga nan li ngay xex dena la woy waaw xexal wax nga deug waaw c'est ressource c'est changement sa deuk hein ak yenn base lolou kou la ko deug dana la waaw mais tay jini ci xex bi soko xolé ci lan la gëna orienté xolal tay xex bi soko xolé ci lan la gëna orienté ñu onta Macky Sall ce pavane Macky Sall ce pavane tout doucement xam nga dans son marigot voilà mom kay bul comprendre il est dans ces petites choses mo ngi dox di lijeenti bopam di dem di ñew di lijeenti affaire am
Gilbert Fay néna Kodas na défendre miss bi man néna len Kodas man sen imbir mak ñom duñ ma mësa jaaxal voilà ñom sen association xoma lan ki c'est pas pour soutenir les femmes mais c'est pour soutenir une femme wala xoma nan la fa démé mais ñom ba lay expliquer wu ñu comprendre légui miss bi comme nu mako waxé narna wéet ci combat am narna wéet ci ciowam narna wéet ci wax gi parce que xam nga rek ndaysan yalla mayuko ay bralon xam nga mayuko mu bokku ci famille bo xamna ni ko moy lolu té comme mom nu muko waxé sa néwon nañ de toute façon buñ ko falé dafa ñaaw yaangi comprendre motax narna sonu ci waxam mom duñ ko téla xam nga duñ ko ko téla langal dès le départ voilà mais légui wax gi mom moy ñi ñu daadi né man comme luma waxé ñom ñoo rafet ñom ñoo daru ñom leen togn ñom ñoo ki mais ba légui gisakul ba légui lutax wax yi kenn bëgg ko léra lutax wax yi bobu no ba légui kenn mënu ko tek ci table gi man fofu la sama problème di duggé nit ñi au lieu nu xex ka bobu nonu mu clair nuy nekk di lijeenti yeneen bagage yo xamna ni ka kenn santu leen ko kenn santu leen yu ka yu melni yu ko gëna graw dina gën Sénégal encore nan dem attendez-vous seulement d'autres cas vont arriver plus xolal rebondissant kay bi ni d'autres cas plus con que yi parce que luka ñu kay def légui ñun fitel nañ leen may nañ leen ubil nañ leen yoon bi parce que on ne réagit jamais duñ kay jappé buzz légui nak ñom il nous donne de quoi faire du buzz et de quoi nous xam nga s'occuper motax mana len comme que nak ñun dem na ba affaire bi tollé nu fi au lieu nu fajj ko mu jugé fi xam nga dootu fi am légui ñun ñu dem ba melni ko dafa bëgg bokk ci xam nga dund bi wala dafa bëgg bokk ci wax bi ils vont continuer maintenant wala ils vont commencer xolal à chaque fois nous les remettre donc ces gens d'histoire attendez-vous à plus alléchante que ça waay neena ko xana aji sar amerique le bëgg wasiné manako aji sar waxuma la amerique le bëgg wasiné de mais man dama nan xana aji sar sénégal le bëgg wasiné parce que ëmbu bi guddul na quoi ak lan la biir lolou may wax bi na biir 9 mois lañ ci xam da gaay konté nak gaay ñoo commencé dugg 11e mois légui mo ta manale biir bi xana day wasi école football wala day wasine 16 millions habitants 16 millions de lire wala 17 millions le biir ci biir bi xam nga voilà wala choono aduna Sénégal bi yépp la fa biir on ne comprend pas voilà ay mamam ñoo nara déki wat le biir gi dal c'est compliqué man motax ma kay lijeenti nan parce que suñu démé bay wax waxu mi Sénégal nu calculer xol hein période yi soranté wu voilà moroma mi nak hein biir nañ fi ba wasine voilà ba doomi di taxaw ak di tourner ba nit ñi di lam lamé xam nga di xol di nan ay defna kéki nangam ku nekk diko sandanté mais mom dal ba légui ni comme ça ken jëndagul couche ken lekkagul lax ba légui hein motax ma nan nak mom lan la wala biir voilà lan la wala biir ban xétu biir la motax ma nan xana sa kiba la sa lalé parce que néna sa ginnaw lañ ko ah motax ma nan biiru ginnaw mom di ng ko bëgg wëssine mu teul lolu waxal na len ko fi ay jaw man na len biiru ginnaw doyna war voilà parce que c'était trop louche quoi batay ji nak gisugunu dara gaay nenañ duñ ci wax gaay nenañ duñ ci lijeenti gaay nenañ duñ ko wax man mom do jaaxal na voilà ba pare tamé nous profitons sa xol kan len nara tuddé dombi tout cela c'est à réfléchir parce que dombi ni man xawma ban tour len ko nara jox voilà dombi man xawma ban tour lañ ko nara jox kuñ ko nara tuddé waye nak na nekku deugar bop mom tamit parce que mom ouf ndam bi eumb nako eumb long terme li len na long terme amale na lay court terme ak long terme li nak moy eumb long terme eumb bu kenn bi eumb fictif waw eumb fictif long terme waw li kay mom du na la eumb nga rek voilà jusqu'au ba ngay wassine rek voilà quand est-ce que je vais donner naissance quand est-ce que sera le terme le long terme jusqu'au jour de l'accouchement ma soeur ou ma fille
ngayit ko nga kalan lak di dem bi may eumbu long terme voilà ah non mais françoise moy ki bi mom moy suivi ou suivi ce ki bi quoi aide infirmière suivi des grossesses bi françoise mom mo yore carnet bi de ah mais mom lerr na ma ni ko soko wowon tay ji ni laj ko état wu xalé bi fu mu toll mom si bopam holal reur na ci ay calculum parce que tellement ni que grossesse may goud waaw françoise de mom moy marraine bi de chargé des doxantou des damp des beus ndig xam nga voilà ak visite gynécologue yek lepp françoise ko yor moy maman mais man néna len birna ma ni que jamono ji fi mu toll françoise fook soko yewé nga dadi ko tégal caméra mu jaakarlo ak mom hein nga dadi ko né mais légui sa patient bi sa xalé bi sa dom bi si ñaata état ñaata visite la defagum xam nga voilà légui ñaata yon lay lek poids avec affaire ak yoy ak non diko mom si bopam reer na say calculum tambu be teew jeex ba paré invisible et inodore incolore billahi ëmbu bu invisible bu incolore inodore voilà ëmbu yoy ngay am fofu waaw amna le dom bi yaama di tax lañ ko naratu de wala dans le vent voilà dans le vent xalé bi nan la tuddu dans le vent waaw sante gi nak moom Sénégal parce que doomu Sénégal lay doon waaw dans le vent Sénégal wala dans non duma ko jox ndiaye ni day doy war dans le vent Sénégal xalé bobu non ñun su bopam ñokay ñëk revendiquer duñu bayyi kenn bayoko wala xulo bi nak moom bu mu bañ sey am kenn di ci xulo wala kenn di ci wax dañuy jël lepp rek xam nga tariko tuddé comme ça Sénégal suñ ko santalé ku ñew gis ci bopam donc xalé bi ñu tek ko dans le vent Sénégal voilà doomu dans le vent dom la bo xamné ken comprendre la fois qu'il est venu dans le vent dañ comprendre pour tous les Sénégalais ah non mais dem sens té ah ñu mom dinañ ko revendiquer voilà chaque Sénégalais un paquet de couches wala un pot de lait lolu moy nek tour association ñun ñoko yaral suñu bop ba mu mag jarul sa diko yi xam nga di ci sonal ken 14 dom lañ ci ñaan di way fo 14 jeune futur yo xamné ken xamul lan leen naron servir Sénégal lañ ci ñaak hein ben bi ni mo dara nek suñu nampay mom leen dara fajé suñu rongoñ xam nga donc duñ ci nangu ken ëppalé ci ken duñ kay tek mu tudd dans le vent Sénégal da nga comprendre chaque maison un pot de lait wala un paquet de couches on se débrouille xolal xalé bi mo va vivre bien genné la xalé bu ngeen lak doomu jambul bu ngeen lak wala nu biir bi ngentel len nu wa aji sar ngentel len nu dimbali len ngir yalla wacce len nu bi biiru invisible bi sonal nañu parce que l'instant gi ñoo ngi lijeenti ay biir yo xamne doomi juddu nak nit ñi mën leena genné photo gis mo ngi dox yaay comprendre donc nak bi ben biiru invisible bëgg no kidnapper depuis ñaata at libérer len nu dappalé len ci biiru invisible ken xamul eumbu mbonat la eumbu ken comment va appeler cette grossesse eumbu mbonat wala eumbu de tortue hein wala eumbu kakatar wala eumbu comment hein adi sar way su nekkone gorlomo dina génné xalé bi wa ila nak mom sax mom mu génn wax parce que yenn ni mom hein comme numa ko waxé akla quoi non yenn ni akla l'enfant de la nation ni nga djel ko c'est du kidnappage ñun ñep dañu wala def plainte dañu wala def ben affaire ñu bindu plainte parce que suñu dom leen kidnappé adi sar da fogg né mom dom bi mais adi sar momu dom bi eumbe rek la ci am adi sar loolu xamul mom lo motax nit ñi duñ ko wala yé waat koko ñun sénégalais nak ñoo wala am fulak fayda daadi bind def suñu affaire daadi réclamer suñu dom parce que li kidnapping la ça c'est l'enfant de la nation oui dans le vent Sénégal l'enfant de tous les Sénégalais li domu ñepp la ñun ñepp la voilà parce que xalé bé juddé ci ginnaw xalé bé ñew nek fi kenn comprendre xalé bé fi judd ba waxuma la sa mom dafa juddo ci ginnaw ray yobalé 14 personnes yaay comprendre Sénégalais yépp joy ko donc li ñun comme nous ko waxé suñu dom la c'est notre devoir tay ji ni suñu nampay c'est notre devoir tay ñu mëna sam xalé donc wala laccé xol ndax tabi xalé bobu ngi ci diam tamit est ce que sa juddu wul tamit ñu kidnappé wat ko mom tamit wala ñu jaay ko on sait jamais nan la ci xalé bi fu mu nek yenn biiri ni hein yenn biiri ni kenn du comprendre quoi Thank you.
sa waji ne lama lama mois de mars lay xaar wi sama day wi ay waaw mars mom moy mois bu nu gëna yapp Sénégal wax nga deug de toujours mars la mbiri di xewé Sénégal mom waaw toujours lepp mom mars rek mars len yapp waaw bala ngay jëg de ken ubbe ko journée de la femme waaw mo lay ubbe def seni affaire tek. Voilà, moi, mon premier fait, 8 mars, tap rek na les journées de la femme. Ok, d'accord, fait que ni que xolal femme yoy non non femme yoy ñu bëgg dé ta femme yi ñu bëgg dé Sénégal té lool defé yag nak sonna yi femme yi ni Sénégal ak ni do len jappé ni du lu bess nak defé yag oui ami mom gaay dem nañ sa baye jamono gën doon joom sen kaw xam nga dé doon am ay joom té ci kaw femme yi gaay dañuy tak sen jabar ba paré sax dadi joom dem teud ci rek yi ya ngi comprendre gennat après suite bi ken du comprendre quoi femme is non is non les femmes elles ont une longue histoire c'est depuis Adam et Eve longue histoire li sen li yag na Sénégal la lo nan ci baño juk rek voilà nan ci baño juk rek waaw man da mom nan def pétition pour dem séti sunu dom dans le vent voilà dans le vent Sénégal dum ko wala dem séti dem li jënti ko daadi dem xam nga xol xalé bo fu mu nek te nu bayyi doomu jambour muy Miss Sénégal 2020 bi nu japp sonal nu japp di expliquer ay wax yo xamna ni ke kenn xamul lan suñ ko mënul jappalé mu xam kan moy bayyi doomam wax gi leer nu bayyi ko ko wa mu doxé ci problèmeam voilà nit ki soko mënul dimbali bu ko yokki problème voilà légi nak ñun nu dem li jënt ci suñu problème mi parce que problème mu biir bu nu mënul gis biir bi bu nu mënul gis wasin lolu problème lolu cas urgent la lolu nonu cas à suivre la yoy nonu cas à top ba mu jeex la nañ dem top koku mo soxla ndimbal voilà koku mo soxla ndimbal motax nañ wax dans le plus essentiel gis na tay comme luma koy waxe sant yeen lay do gennat nañ taxaw ñew genné seni protocole ak seni wax seni explication yo xamné ni que kenn mënuta expliquer kenn mënuta wax voilà surtout ma tayni californie mo bojël bojël trophée bi tayi sama copé cali mo copé cali mo copé tayni mo dang fi ñëwal sa bop té yalla tax ngay xex say principe té yalla tax su la fi nit andé wala dara andi la ah su fi nit ko ku jugé bay la fi mom wala lool non nga fi fogon changer combat bi da na la doy war da na ra changer motax na nga am principe bi solide xam lu la fi taxa ñëw ñëwal fi sa bop d'abord poé légui nak comme du boko waxé rek akuma la fo gëné la fo gëné yow nga am ay sacc ay sacc yu la sacc romb la ni di daw yow nga xamni ko bu baax ñi ñoo la sacc ñi ñoo la rawale xol ñoo ngi dem yow nga tok ci ko xamni ni ko wala suma la nga tok ci ñoo xamni ni amul deur du intérêt du njëriñ du avancement du xolal tous nga bëgg fa top di mer di xulo di wax ak di espite def may def ay ré fi lu way def bopam so foga ya gëna mous nit wala ya gëna mbok nit doxalal su yexé mu clac lu xol la xé on avance juk ana wa mu dem on est pas là pour xolal ki di mais les sénégalais ils ont le temps dono am jot bëgg toujours fay wonté ké konté bo xolal on va les dériver encore
ci benen wax bo xamné ni amul bop amul sens parce que tay di ni ñuy dem di topanté ak mom di dakanté ak mom ci ay choix personnelam yo xamné mom lo concerné mom mo xam yaangi comprendre choix bi yokolul wañulul avancerul joxul dépense kenn deng waaw moy lool mom lo conseil mo xam yo da ngay perdre temps ba paré mu wañi de la valeur marchande bo xal mu na nga ko yok yow si yow fu nga nek yow fu nga bok yow ak si ñu nga andal plus lu ngeen di dox mu dox mais temps bob ak énergie bob nga perdre ko top ko xamné ni ko mom lu mu jël choix décision am la té décision bi kën ko waté ben mango bu neup walu ta mëna yak saaku bi ben soble bu neup walu ta mëna yak saaku bi c'est simple ku nek dox doxam ñen wax lu gëna am importance Sénégal wax tay ji ni lo xamné ni ko lu tay ji ni mo mëna sokk dëkk bi nit ñi jangat ci mo am jëri wante top comme moko waxé des personnes qui se cherchent comme nous tout un chacun ya ñu comprendre ay nit la ñu rër ci aduna gi di xol na la ñuy défaro suñu tay ak suñu ëlëk comme ni ko yenn mbami mu jaral leen ko nu dem nu joxe seen bop ya ñu comprendre nit ñi di am ay opinions différentes di am ay bëgg bëgg di am ay tension ki humeur yu différent ya ñu comprendre mbolo nak di doole voilà majorité bi fu dëgg bi fété moy gagner toujours légui pourquoi perdre le temps avec certains mbam parce que commencé won na fi ak kan bëgg bay cet imbécile tay bëgg na ñëwaat encore vous allez là-bas ça perd votre temps ça déstabilise ça divise et ça perd